alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi tey de sunu fàttali gii daa jëm ci leeral ay kàddu mu jëm ci sunuy bokki jullit. kàddu yi sunu beneen mbokkum jullit boo xam ne ab ustaaz lañ koy woowee moo wax kàddu yi. li sabab ma bëgg koo def ak leeral nag bañ dongu jullit ña koy déglu loru ca wala ñu am ci ay jafe-jafe wala ñu am ci ay xalaat yu baaxul ci ñoom wala mu di leen xañ seen àq. kàddu yi nag mooy bu ñu nee suba la tabaski bu ñu nee suba la tabaski ak bisu tabaski boo ci séyeeg soxna bu ci doom sosoo balaa muy dee rey nit. bu ñu nee suba la tabaski. waaw wala guddik tabaski boo ci séyeeg soxna wala suba la korité bisu rendi wala guddik rendi ku ci séy ak soxna bu ci doom sosoo balaa muy dee tur deret. lii mooy kàddu yi bokki jullit yi. ma bëgg a fàttali sunu mbokkum jullit bi nga xam ne moo wax kàddu yi ni ko képp koo xam ne ab ustaaz nga yàlla suñu borom dogal ngay wax ñu di la déglu lépp li ngay wax war nga ci boole ak ragal yàlla lool wala it lépp li ngay wax nga fexe ba boo ko waxee ba àggal nga indi firnde bi nga xam ni fa la ko suñu borom tabaraka wa taala waxee. bu dee lu dagan la nga indi firnde bi ko yàlla daganalee wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bu dee looy xaraamal la it nga indi firnde ji nga xam ni fa la ko yàlla xaraamale wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam. may wax ni bokkum jullit bi wax lii ana lan mooy sa dalil ci lii nga wax. ndax dangaa jàng alquranul karim ba gis ko ci wala ndax dangaa jàng wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba gis ko ci. defe naa lii ma wax ni yépp day amut ndax alquranu yàlla ji benn alquran la te gisuñu ko ci. wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaatu na lool waaye day boo ñu ci mënoon a indil dalil wane ni fii la ko yonent bi waxee danañ doon mën a gëm sa kàddu yi. bokkum jullit yàlla suñu borom tabaraka wa taala moonu bind. li nga xam ni mooy dagan ci lislaam ji ci moom lañ koy jëlee ak ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yàlla waxul fenn wala yonent bi it waxul fenn ni ku sëy ak soxnaam guddik rendi doom jooja bu ca sosoo day doon reykatu nit wala day doon agresseur. yàlla waxu ko fenn yonent bi alayhi salaatu wassalaam it waxu ko fenn. te déggaguma nit ku baax ku ragal yàlla goo xam ne say wax danga koy tënk ci alquran ak sunna ku ko wax. ci mbokk mi laa ko mu njëkk a déggee. yàlla nag am na ay jamono yum teree ku ànd ak soxnaam wax na ko ci alquranul karim waaye bii de mu wax moom bokkut ci. kon képp ku bëgg ànd ak soxnaam ci guddik tabaski mbaa guddik korite mën nga ànd ak sa soxna lu dul ni lii ma lay bëgg a wax. yàlla suñu borom tabaraka wa taala tere na ku ànd ak soxnaam boo xamee ni yaa ngi itikaaf maanaam jamono bi nit ki nekk di def li itikaaf foofu day yàlla suñu borom tabaraka wa taala tere na kuy ànd ak soxnaam. yàlla nee na wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. nee na bu leen ànd ak seen soxna de ci sëy bu fekkee da ngeen a nekkoon di def li'tikaaf ci jàkka ji. wala kat mbokkum jullit nit ki nga xam ne dafa defoon xarmal war a aj kooku day ba muy pare it suñ borom tere na ko muy ànd ak soxnaam. yàlla wax na ko ci alquranul karim it ba tey. yàlla nee na faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamuhu llah. yàlla nee na képp koo xam ne xarmal na warlu na boppam ak aj nee na bu mu sëy ak soxnaam bu mu wax lu ñaaw bu mu def dara lu ñaaw ci lu jëm ci yooyu bu mu werante it. yàlla mu ne it lépp lu ngeen def ci aw yiw yàlla xam na ko te dana leen ko fay. foofu it yàlla xaraamal na ko fa sëy ak soxnaam. ba tey it ki nga xam ne dafa woor yàlla tere na ko muy ànd ak soxnaam jamono jim nekkee ni dafa woor. suñ borom tabaraka wa taala nee na uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum
fal aana baashiruhunna wabtagu maa kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. yàlla nee na dagana naa ci yéen ci guddik koor ngeen sëy ak seeni soxna ndax kat ñoom ñooy seen sutura ngeen nekk seen sutura yéen it. yàlla day nee na xam na ni bu njëkk ba mu ko xaraamale woon bu njëkk ba da ngeen doon wor seen bopp di nax seen bopp, waaye nag yàlla jéggal na leen. yàlla mu ñu nag tey day man ngeen a sëy ak seeni soxna boo xamee ni guddi jot na ci weeru koor ngeen ànd ak ñoom def lu ngeen bëgg ci ñoom, lekk naan ba keroog fajar di jot. su boobaa nag bàyyi leen ànd ak soxna yi, bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan. lii de yàlla xaraamal na ko te wax na ko muy lu wér. ba tey it jamono ji jigéen nekkee di gis mbaax, yàlla ak yonent bi yépp tere nañ ko mu ànd ak soxnaam. yàlla nee na wala taqrabuhunna xatta yatahurna fa ida tataharna fatuhunna min xaytu amarakum allah. yàlla nee na soxna yi day buñ nekkee di gis mbaax bu leen ànd ak ñoom ci sëy ba keroog ñuy set. yaa Aïcha nee na moom bu daan gis mbaax daan na def ak yonent bi lépp lu mu bëgg a def ak moom ba mu des sëy, daawul sëy ak moom mukk jamonoy gis mbaax. naka noonu it lislaam tere na kuy ànd ak soxnaam ci sëy di ko jaare ca gannaaw. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko. bokkum jullit bi lu dul yii ma la wax daal ci wàllum sëy ak sa soxna suñ borom tabaaraka wa taala terewu ko, ñaawalu ko, bonalu ko. te it waxut mukk ni ku ànd ak soxnaam guddik tabaski wala guddik korite wala guddik rendi balaa bu doom sosoo balaa muy dee dana def nangam ak yàlla waxut loolu. kon lii mooy kàddu yi ma bëggoon leeral suñuy bokki jullit, waaye di fàttali ne képp koo xam ne yaa ngi wax ci télé mbaa ci rajo ñu di la déglu ngay wax ci yàlla ak yonentam, ngay wax ci lislaam, na nga góorgóorlu ba lépp looy wax na nga ca góorgóorlu sa kemtalay kattan ba lépp looy wax nga teg ko ci alquranul karim ak ci waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ci waxi ñu baax ñu ragal yàlla ñi nga xam ni seeni wax ñu ngi ko tënk ci alquran ak sunna ci ñu kemtalay kattan. donte njuumte mënta ñàkk, erreur mënta ñàkk, waaye saa bu amee nag nu nangu ne njuumte am nañu leeral bokki jullit ni kat lii ñu waxoon démb njuumte la mbaa erreur la. moo gën kat ñuy tasaare loo xam ne day lor jullit ñi wala mu leen di indil jafe-jafe ci seen xel wala mu di leen xañ seen àq ci seen biiruk njaboot. loolu nañu ko wattandiku bu baax. bokki jullit yi yal na nu yàlla boole jéggalal boppam, yal nañu yàlla boole defal sutura, yal nañu yàlla defal tawfiq, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.